beaucoup de lucide waaye daf ko wax ba pare boole ceeg di ruube mel ni kuy jaxase xelu sénégalais yi. Bougane yamal te toog. Bougane Gueye Dany Gueye nee na libéré na képp koo xamee ni ab militant am nga. nee na libéré na képp koo xamee ni ab militant am nga wala sympathisant am nga. nee na daal ci élection yi nga xam ni moom la ñu jëm suba dimanche 24 mars 2024 képp koo xamee ni ci mouvement gëm sa bopp nga bokk wala nga di ko bége Bougane Gueye Dany nee na libéré na la. xoolal ci candidat yi ku la neex nga votel ko. non Bougane de lii la wax. waaye nag ndeysaan Bougane est-ce que yow sa gars yi libéré wuñ seen bopp laata nga leen di libéré yaakaar naa libéré nañ seen bopp de. Bougane de man jàpp naa le plus grand perdant ci élection yi mooy Bougane Gueye Dany. Bougane daa jekk ci mën a politique loolu waaye mën politique te pourtant il est que bi muy wax li mu wax ko avec sérénité ak beaucoup de lucide waaye daf ko wax ba pare boole ceeg di ruube mel ni kuy jaxase xelu sénégalais yi. Bougane yamal te toog.